xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD démb am na akub jàppante bu métti bu doon jaar ci diggante maître El Hadji Diouf ak Aïssata Tall Sall te ñoom ñaar ñëpp ñu daal di nekk ay avocat jëmale ko ci coow li nga xam ne moom moo daal di am ci biir parti politique biñ dippee parti socialiste di PS ci réewu Sénégal si li ni mel kii di maître El Hadji Diouf mi nga xam ne moom mooy daal di défendre cadre ak militant yu féetewoo ci parti bi di PS te daal di yóbbu kii di Aminata Mbengue Ndiaye ci kanamu yoonu réewu Sénégal ngir daal di koy jëlee seen boppu parti boobee di PS kii di maître El Hadji Diouf ne lu leer ba am moom mooy que ne kii di Aminata Mbengue Ndiaye depuis ginnaaw bañ ko tabbee en 2019 ngir mu daal di nekk présidente intérim bu waroon a remplacer kii di Tanor Dieng boobu ba léegi amalut akub congrès ne li ni mel nag moom moo sabab ñi nga xam ne ñoom lay daal di défendre ci biir tribunal bi te muy cadre yu daal di nekk ci biir parti bi di PS ak militant yu fa daal di nekk ne ñooñee dañoo daal di sàkku ngir ñu daal di amal akub congrès bu ko defee ñu daal di tabb ki nga xam ne moom moo war a daal di nekk président légitime boo xam ne membre parti bi di PS ñoom ci seen wàllu bopp ñoom ñoo koy daal di tànn ginnaaw nag ba maître El Hadji Diouf yëkkatee kàddu yooyee ba noppi kii di Aïssata Tall Sall da koo daal di feelu ndax Aïssata Tall Sall moom mooy représenté kii di Aminata Mbengue Ndiaye kii di Aïssata Tall Sall ne lu leer ba am moom mooy que ne même bu fekkee ne parti boobee di PS depuis ba Aminata Mbengue Ndiaye nekkee ci boppu parti bi organiser wuñ akub congrès ne Aminata Mbengue Ndiaye daal dinay jàpp bés bi nga xam ne moom lañ war a daal di amal akub congrès ngir daal di tànn ki nga xam ne moom moo lañ war a daal di tabb mu daal di jiite parti boobee di PS te ne si li ni mel kii di Aminata Mbengue Ndiaye da ko daal di jàpp ci mois de décembre ci at biñ daal di nekk donc ne ci mois de décembre ci atum 2025 biñ daal di nekk dinañ daal di amal akub congrès ci biir parti bi di PS ne lu muy daal di sàkku ci juge bi nga xam ne moom mooy àtte coow li ngir kookee daal di bàyyi waa parti bi di PS ba ci mois de décembre bi ñu jëm bu ko defee ñooñee daal di tànn ki nga xam ne moom moo war a daal di nekk njiitalu parti boobee juge des référés nag bi nga xam ne moom moo doon àtte coow li daal dinay xamal ñaari camp yëpp que ne le 27 septembre 2025 bi ñu jëm si la nammee daal di joxe verdict jëmale ko ci coow loolee nga xam ne dafa daal di jaar ci diggante cadre ak militant yu daal di nekk ci parti bi di PS ak kii di Aminata Mbengue Ndiaye mi nga xam ne moom mooy actuelle présidente ci parti boobee di akub présidente intérim buñ fa tegoon depuis ba kii di Tanor Dieng génnee àdduna. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.